live suñu jàpp ji daam mooy dëgg jàpp yàlla tudd turam mooy nga ni tudd yàlla jàpp ji daam mooy dëgg jàpp yàlla tudd turam mooy dëgg tudd yàlla. aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu te di la siyaar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax tey ñaanal bu baax sa waajur wi di sëriñ Amar Diagne suñ boroom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba li nga xam ne naan na ko liggéeyal sëriñ Mbaye Diagne ci ëttu sëriñ Tuubaa mu defee ko ni mu ko bëggee suñ boroom yàggal la fi loolu it yow te wéral la te bàyyi la ci kanamam ba yéene ji nga am ci liggéeyal ko ci ëttu sëñ bi suñ boroom defal la ci lu kawe seen njort te nga ànd ko moom ak mbokki taalibe bi yëpp. dafa mel ne baaxoo nan ñëw ci ëtt bi nga xam ne miim nan ko ñu yàgg fee ñëw yàgg fee ànd te ànd kook jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanamu liggéey bi di sëriñ Sëy ak sëñ Xaadim Ñang ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi yaakaar naa boo ci tuddee ñoom ñaar rek tudd nga ñëpp ñu fekk sunu waajur Baye Cheikh Mbodj ànd ak ñun ci ñëw gi nga xam ne si mënoon ñëw fii tey di indi liggéey bi nga xam ne baaxoo nañ koo indi te ñu ko daan indi saa yoo xamee ne weeru koor yi dugg nañ ko ci ajjuma bi bu ci njëkk ñu dajale li nga xam ne moom la ñu am indi ko ci daara ji ngir ñu jox ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk. liggéey bi nag day liggéey bu rëy boo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo ko ànd def kenn ku ne la nga ca def xeeb nga ko ndax tey ku ci sañoon ci ñoom yow rek yaay def lii tey indi ko waaye dafa fekk ne liggéey bu toll nii jëm ci sëriñ bi ku ko ci mënoon doon ko defit mbooloo mi ànd kenn du ko ci nangoo bàyyi ak sa morom kenn ku ne da ngay fexe saw ñaq dem ci ndax loolu mooy li baax mooy li rafet mooy li gën mooy li am solo ndax comme ni ñu ko daan waxee rek ñoom ñi nga xam benn di nekk ci daara ji yàlla def ñu nekk fi ñëw fi te bi ni ñëw kenn ku ne bi ngay jógee sa kër waajur ànd nga ak say melokaan ak sa jukki joo xam ne indi woon ko fi sëriñ bi raxas ko moom set wecc génne ci yow li tax te bokk ci def ci yow leneen nga xam ne si def na ci yow alxuraan def ci yow xam-xam def ci yow pas-pas ak ngëm yàlla gu mat sëkk ba yàlla defee nga jóge fi xéeme moo keneen koo xam ne yaa mi ngi dox ci kaw suuf xéeme noo ko ndax li nga xam ne moom nga fi jëlee loolee nag moo waral ñoom biñ fi jógee ñu dajale seeni fukk ak seeni juróom dajale ko ba mu bëri ñu maase jënd lii nga xam ne moom fi indi tey nga xam ne si tey liñ fi indi takku na lool waaye lu nu xeeb nañ ko trop donte liggéey bi suñu ci amul tànki ginnaaw tànki kanam la te tayam ju ne day gàccaal démbam wane na ko tey bu baax a baax ci liggéey tey bi ak bu wute nag biñ fi ñëwee daaw kon ñi ngi ñaan buñ ñëwaatee yàlla na gën a yokk ndax doo ngay ne ñi ngi ñaan tey buñ soñoon am seen oto bopp yoo xam ne tey buñ jugee Tuubaa di ñëw lépp loo xam ne ci bagage lu war a indi la rek dañ koy sëf ca oto ba indaale ko ndax tey boo xoolee tardement bi ci am tuuti rek loolu moo gàllankoor yi ci amoon tuuti ci diggante bi loolu moo ko waraloon ci ay jumtukaay kon nag nee ñi ngi ñaan nga ñaanal leen suñ borom dénk leen jumtukaay yoo xam ne saa yuñ jugee dañuy dox di ànd ak moom ba faw rek ndax ñoom seen yéene tey buñ ko mënoon tabax wala muy ay baas wala lu mën a doon ci yoo xam ne si day yokk daara ji yoo xam ne buñ ko amee tey jumtukaay yoo xam buñ ko amee mën koy luyee muy génn ci bitti di juralaat daara ji njariñ loolu ñoom bëgg nañ ko te sa jëmm ji rek lañ ko mën a amee kon nee nga ñaanal leen suñ borom defal leen loolu bañ na ko ba am na benn groupe boo xam ne sax ñoom dañ koo sos groupe boobu ñu ubbi yaakaar naa at mu jot 500 la lañ koy def weer wu dee téeméer lay doon kenn ku ne at mi di 6000 boobu ñi ngi ñaan képp koo xam ne da ngay mbokkum donga di mbokkum taalibe yàlla suñu borom defal nga nekk ci daara ji ba jóge fi ñi ngi sàkku nga ñaanal ñu ci liggéey boobee dox jëm ca kanam ndax loolu bu doxoon dëgg-dëgg na waroon def mu demee ko kon sax duñ jël ay liggéey bi di ko jàll ci yeneen groupe bi wala di ko jàll fépp naan di fi yaa ngi jub si kon dañuy jekk-jekk rek xayma li nekk ci groupe bi ak ni mu toll ñu mën a xayma loolu ñu jëndal ko ay bagage indi ko te loolu lu mën a nekku la xëy na ci communication bi ak yooyu mooy des waaye bu soobee yàlla buñ ci jógee danañ ci doxaat yeneen jéego yoo xam ne danañ xam ne xel ne ay jéego am na ci
kon daal ñi ngi ñaan sëriñ bi ñu yàgg indi liggéey bi yàgg la fee fekk te nga nangul ñu ko te lépp luñ ci mëseer ñoom ci lu baax dong tax leen a jóg nga nangul leen ko fulal leen ko defal leen ko fu yàq agul waaye nag jëf ji nii rek la mën a demee ndax képp koo xam ne yàlla suñu borom dénk na la koom wala mu dénk la alal lii day nga def saw ñaq war ngaa xam ne lii nga def saw ñaq réeru la te ne la leer na fi nga ko dugal bu ëllëgee bu la ko suñu borom fayee da nga xam ne am denc la boo xam ne bu la ko suñu borom fayee da nga bég da nga xeeb lu tax yokku woon la nga ci jëfoon ba mu gën a bëri ndax ñun koy defal fekk si jox leen ko ñu yàlloo ko te yittewoo ko nga fexe ba jox leen ko ñu mën koo ndagoo ci biir daara te duñ génn di ko wuti ni fenn ba seen lépp yéwén loolu yaakaar naa jaamu yàlla gën a rëy lu gën a rëy lii gisuma ko kon nag doo ngay daal ñu ngi sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga am ci ñoom jaar gin fi jaaroon li nga defoon ci ñoom rëccuwun ci dara ak ñëw gin fi ñëwee rëccuwun ko ndax bin fi jógee xam na liñ fi jëlee benn dem ak leen fi topp moo tax ñu sañ fee indi lu nu am sañ nañ koo indi ci daara ji lu nu am rek yéene nañ ko daara ji xanaa lu nu amut waaye lu nu am yéene nañ ko daara ji fas yéene koo indi fii kon yàlla na yàlla barkeel leen te yokk koom gi yokk xéwal yokk kattan gi ak man-man gi ba kenn ku ne ca la ngay nas te di ca liggéey di ca yaxantu yàlla na ko suñu borom yokk ba nga yëg ne yokk na ko ci barkeb suñ Tuubaa ba ñu fi nekk suñu borom defal leen liñ fi wut ban am ko te buñ génnee ñu mën a jàpp ci liggéey bi comme ni ko ñii di defee di sant di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki taalibe yi bokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Mor Diagne xaadimul asnaal xaadimul xaadim ak Serigne Amar Diagne waajuram ak seen Jaga Diagne imam ratib di leen ñaanal yàlla nañ fi yàgg ti wér ñaanal mbokki taalibe yëpp di boole sant ak ngërëm maa ngi ànd ak sunu jawriñ Serigne Bassirou Sey mi ak sëñ Xaadim Ñang ak sëñ Bamba Diop mi ak Baye Mbay Sey ca Angleterre moom it ci jëwriñ yu Pastef yi ci liggéey bi ñu liggéey indi ko ci la bokk li ñu indi nag kiñ ko indi di sëñ Mor Diagne xaadimul asnaal xaadim donc yi nga xam ne dañoo newoon ci daara ji di ak ñi nga xam ne ay soppeem ak taalibeem ñoo ko indi nii di ko jébbal at mu jot ñu koy def nag ci aju mu jëkk ci weer wi ren nag yàlla nag boole ma ñoom njawri ñii ne ma dañoo bëgg nga teewe ji nga magal ñu ma sant ci lool am ci mbégte lool ànd ak ñoom ci jébbali bii ñuy jébbale tam naa ci yàq ne am naa ci mbégte bu baax a baax a baax sëñ Mor Diagne mii ma xaadimul xaadim mii ngi ko joxe ñëw gii ma teewet am na ci mbégte lool kon nag yéen sant naa leen ci gërëm naa leen ci woo ngeen mi ci ma ànd ci ak yéen kon nag lii yàlla na jëm kanam yàlla na jëm kanam yàlla na gën a jëm kanam lii ngeen indi ren déwén yàlla na ngeen indi ko ëpp fuuf comme ni ko sëñ Bamba waxee rek yàlla may leen warukaay boo xam ne dañu koy jënd lépp indi bu ñëwee duñ matali fii dara daa am yu ñu jëndee Touba ndax waxtu bi attandu lépp am yooyu Touba lañ ko jënd am yooyu dañu fii da koo jënd bu beneen yoon nag mën nañoo jënd lépp Touba incha allah ñëw rek ak rek jébbale jërë ngeen jëf yàlla na saa borom fay leen toll leen ngeen gi fay ci barke Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul barke maam Jaga Fatim Ndiaye barke sëñ Bessa Diam su barke maam Ibrahima Sall barke Ibrahima Fall jërë ngeen jëf taala wa barakaatu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér di nuyu sunu Serigne lañuy wax sunu xarit sunu soppe muy Serigne Mor Diagne xaadimul asnaal xaadim di ko ñaanal sama borom bàyyi ko sunu kanam ba ca kanam a kanam ba yéene ji ñu am ci moom ñu mën ko matale moom it yéene ji mu am ci ñun mu mën ko matale ñuy santaat yàlla bu baax a baax ci mbégte mii ñu amati muy jotaay boo xam ne jotaay buñ yàgg di def la muy jotaay buñ miin muy loo xam ne mën nañ ko tudde fay bor waaye jàpp ma ne lu mën a nekk la ndax damay faral di wax ne ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk bi sa waajur di jàpp sab loxo di la ko indil boobu amuloo kenn njariñ boobaat ñi nangoo nekk ak yow bëriwut ndax gone moom kenn ku ne xam ne lam baaxoo tooñ ak yàq rek lay xam loolu nag buñ ko indilee nit ki mu mën a boole yooyu yëpp téye ko fexe ba tàggat ko ba def ci moom ay jikko yoo xam ne fépp fu mu génn wala fépp fu mu dem boo ko gis naw loolu moom damay wax ne di ñun ñi fi jaar ci daara ji ñëpp xam nañ ko kenn ku ñu nekk bi nga fi jógee jaari woo feneen kenn ku ñu nekk mbooloo moo dem kenn du la jëpp kenn du la met te ku la gis dana xam ne yow defar nañ la loolu nag
amul fenn fu ñu ko jëlee fu dul fii ci ëttam bi kon buñ delluwaatee ñu am tawféexe suñu borom defal ñu tawféexe ñu mën a dem bay fàttaliku ne ñun kat béréb bi lañ nekkoon ginnaaw yàlla lu ne ci ñun rek suñu jëm fii ci béréb bi lañ ko jëlee ñu leen di gestu di leen defal ay addiya di leen ko indil pour koor gi ñu mën ci di jëfandikoo loolu moom du tawféexe sëriñ bi waaye ñun suñu tawféex la ndax buñ ko defutoon ni ñeneen dana jóg jàll ba def ko ndax li muy faral di wax ne moom liggéey bi moom moo sañoon dama koy ànd ak sama mbokk bopp waaye bu mu ko ànd ak ñoom it ay nit dana jóg jàll ba def ko kon ndokk bi ñu ko àndee ak moom loola nag ñun suñu tawféex la te it ñu ngi ci am lu kawe kawe suñu jot ndax at mu jot rek buñ laajee li ñu am day ëpp li ñu amoon ndax loolu moom ñu ngi koy seetlu te it loola xëy na bëggu donga yi itam ñi fi jaaroon ñëpp kenn ku ci nekk boo sañoon lii ñuy def nii yaa ko yëkkati ci sa bopp ci sa poosa bopp def ko kenn du jàpp aw yoon waaye nag mbirum Serigne Touba moom la ca gën mooy yaatal kenn ku ne mën caa def aw ña xam ndax Serigne bi moom dangay wax ne ñëmu wut bor waaye daa am fay te ñun ñii kenn ku ci nekk fa nga nekk tey di yaxamtu moo xam xam-xam ba nga fa amee moo xam doole ja moo xam xel ma fii lañ la ko tàggate bi di jóge ci fii moom dara màggati ci suñu jëm moo xam du jikko du xam-xam dum xel dum nite te loolu mooy doomu aadama yooyu waxtu bu rajee ci nit ki rek léegi li des ci àdduna mën naa yomb te yooyu yëpp fii lañ ko amee moo tax luñ fi mën a indi rek dañ koy xeeb ñu suñu dañuy indi lu gën a fawqa lool kon sëriñ bi ñuy sàkk nga ñaanal ñu at mu jot comme ni ñu ko waxee léegi ay daamaar yoo xam ne buñ ñëwatee duñ jënd dara dañ koy sart ci oto rek indi ko incha allah loolu itam ñu ngi koy ñaan bu baax a baax nga di ñu ko ñaanal murid itam ñuy sàkku ñaan ñu taalibe yëpp ndax Sëñ Fall Mor day wax ne ab jullit moom wala mu ne ab murid ñett ko jik muy gudd fan ak wér ak xaalis ndax ne gudd fan ay tax nga mën a fekk lu bari wér mooy tax waxtu bu sëriñ bi wootee nga mën a wuy ji xaalis bi mooy tax waxtu bu sëriñ bi laajee nga mën a am kon nag sëriñ bi ñett yooyu ñu ngi la koy dagaan di la ko ñaan nga defal ko mbooleem jullit yi ak mbooleem dong boo xam ne bi ne mas ngaa jaar fii tey di saw ñàq dem fii kon ñu ngi tub baax a baax ci kàddu yi di jéggul li ñaan sama borom gën la fay bàyyi ba suñu kanam ba yéen ñi am ci yow ñu mën koy def yow yéen ñi nga am ci ñun ñëpp nga mën ko matale barkeb sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala aousu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu noo ngi ziyaar bokki fi teew yëpp di leen balu xaq te bal ñëpp ak te ñaan yàlla subhaanahu wa taala bool ñu jéggal ci barkab Seex Ahmadu Bamba di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moom la ñuy xoole borom Tuubaa yàlla na yàlla yàggal waaye di teg suñu waajur Sëñ Amar Jaañ ibnu Sëriñ Bay Jaañ mi nga xam ne du jin njaagati mooy njàgg ndax moo fi nekkal Sëriñ Bay Jaañ te lépp Sëriñ Bay Jaañ la bàyyi ko Sëriñ Bay Jaañ dem bàyyi ko lépp mu sàmm ko ba nu ñëw mu teg ko suñu loxo ba mu agsi fii tey ji kon lépp moom la yàlla na ko yàlla yàggal ci suñu kanam moo ak suñu bàyyi Sëriñ Njaga ak suñu bàyyi Sëriñ Mor ñoom ñëpp rek yàgg na gunge ci barkeb Seexul Xadim may siyaar nag bokki dong yi nga xam ne tey jii jotaay bii nii ñoo ko waral muy donga yi nga xam ne ñoo nekk ci bitir daara ji ak dong yi nekk ci biir daara ji jëkki tekki turu Sëriñ Mbàkke Sëy ak Sëriñ Xaadim Ñang ak Sëriñ Sang Jóob ak Baye Cheikh Mbodj mi nga xam ne ñoom ñoo ñëw teewal ci ñëpp di leen ndokkeel ci jëf ju réy yi nga xam ne jëfati ngeen ko ndax jëf gën fa rëy jëf ngir yàlla te xam nañ seen jëf ji yàlla rek a tax ndax kenn digalu leen ko te jëpp nu woon itam ne man ngeen ko kon su ngeen ko xalaatee ak li ngeen koy ñàkk man lépp ngeen góorgóorlu di ko def kon xam nañ loolu jëmmi yàlla tax jëf nag bu yàlla taxee rek rëy na rawatina ngeen def ko nag ci weeru sax Ramadan bi nga xam ne jullit ñëpp dañ cee war a njëkkante ci di ci jëf aw yiw rawatina li ngeen def nii ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon képp koo xam ne jox nga ndogu ko woor suñu borom dana la fay tuyaaba ju toll ne jëm am ca kooram ka
te du yàq ca tuyaabaam ci dara saaba yi daal ko ne waaw yow sangu mbindeef yi doon na ñëpp ñoo mën a am luñ joxe ndogu am ñoo xam ne ndogu sax amuñ ko waxuma laa bëgg a jox keneen kon ñooñu moom noonu lay def mun leen ajuwul ci joxe lu rëy donte ab tànnaama sax nga fa ko yëkkati ko jox ko woor te yow loola nga am yéene ca dogal ko rek suñu borom dana la ci bindal tuyaaba jooy wax naa ab tànnaama moom ñu ko amul bëriwul kon kenn ko war ngaa góor ga bépp bis bu ne nga yëkkati tànnaama jox ko kenn te yéen a ca dogal ko kon yéen su ngeen defee lu rëy di nag nga xam ne daanaka yor ko rëpp man na ca ndogu seen yiw yàlla rek moo ko xam waaye ngeen def ko nag ci daara nga xam ne ay tout tànk fa nekk yoo xam ne ñu ci ëpp seen waajur nekkuñ sëñ bi ñu wékk ci ñoom it sëñ bi daanaka tënewu leen lu bari kon xam nañ ne moo tax sax ñu siiw ci màjjal ci daara kon su ngeen jógee ci daara xam la fa xew ngeen xalaataat ko te xaru leen ba man ko tàmbalee ci li ngeen man weeru dee ngeen andi ko fi nga xam tey doo ngay daara fi mu toll nii daanaka ñii doge ci kër yi ñëwatuñ leen fi mu toll njëkk nag saa bu tiif mu daan jotee kenn ku ne béy nga sa bopp fenn xool foofu fa amee kaasu ko dogu mburu waaye masa allah léegi daara ji fi mu toll nii fii bàyyi daal dem seen kër it boo yeexee di ci daara ji mën na ko dàq te loolu seen taxawaay bii moo ko waral te seen yéene àggagut kon yàlla na yàlla eggale seen yéene moo tax kon jëf ji rëy na waaw ndax joxe aw ñam dafa rëy def ko ci koor dafa rëy jox ko kuy jàng alxuraan dafa rëy jox ko xale nga xam ne yëpp ay barab la yoo xam ne nit ki su ko defee rek la ko cay fekk du yëpp ak bu ko defee fenn yéen ngeen boole yëpp dam kon loolu dañ leen ci sant di leen gërëm waaye di leen soññ xam ne lii ngeen def donte xam ngeen ko itam ngeen gën koo xam waaye nag li ngeen ciy wut teel na ci yàlla fekk si ndax ñun ñaanal leen day suñu war a gal ba ngeen ñaanal loo dañ leen war a ñaanal bu ngeen ñaanul dañ leen war a ñaanal ndax li ngay faral di wax rek liggéey bi moom ki ci nekk ka ciy jàppale ba am ca ndam mbaam waaye ci moom kooku moom du sóolu nga ko ñaanal ndax lii nii su ngeen ko indiwutoon sëñ bi ko def mbaa ma def ko rek kon su ngeen ko defee ñun ngeen ko defal kon nag loolu sant nañ leen ci ndax te lii mooy li nga xam ne lenn la ci li ngeen di liggéey ci daara ji ndax wax naa ko Baye Cheikh léegi naa ko bisub daara bisub alxuraan bi ngay dégg ñu ko defal daara ji muy ziar bi muy rëy ñoom ñi ci ñoom ñi la sooso kon wane na ne daara ji ñu jógoon fàttewuñ ko ba lépp lu ñu xam ne suñ ko defee mën naa tax daara ji am ak yokkute ba ñi fi nekk gën a mën a am dal bu mën a jàngale mën a jàngale loolu ñoom ñi fi loolu dong moo seen itte loolu nag yàlla na leen ci ba dong yëpp fekk si waaye dong bu ma si daara yi yàlla na leen ci fekk si ndax alxuraan mooy li nga xam ne képp koo xamante ne si yaa ngi koy taxawu yaa ngi taxawu yàlla moom moo représenté yàlla ci kaw suuf moom rek mooy melaw suñu borom boo xam ne moo nekk ci àdduna te du mbindeef alxuraan lu dul alxuraan rek mbindeef te yonent bi nee na léeg-léeg suñu borom dana mere aw xeet ba yabal malaayika yi ñu war a wàcc ci ñoom mbugal mi mu leen di mbugal suñ ñëwee ba ci asamaan su dunyaa si rek wañu ko at dellu ba muy ñett yoon suñu borom ne waaw sama ndigal xanaa da ngeen ko nëx sa jëfe ñu ne ko ah kay yow kay subhanaka allahumma doo digal kenn mu di ko mën a def waaye def saa bu ne ba wàcce bu ñu yëm loolu dañuy seen ay tuut tànk yoo xam ne ña ngay jàng sa téere bi te ñooñu rus nañoo wàcc am mbugal mu àgg ci ñoom ñu delluwaat suñu borom ne bu dee ñooñu am na fekkoon bàyyiwaat delluwaat leen mbugal fi nga ko jëlee nga xam ne bëri na mbugal mu war a wàcc ci jaami yàlla yi tuut tànk yi jàng alxuraan ñoo koy fànq ci ñoom xamuñ ci ñu koy kon ñooñee képp ku bëgg di leen taxaw yaa ngi defal yàlla li mu gën a bëgg ahlul quran ahlullahi wa xaasatuhu loolu leen ci wax nee na njabootuk alquran ñooy njabootuk yàlla bu amoon njaboot ci kaw suuf doo nga yii ñooy ak njabootam kon li leen waaye defal rek yàlla nga ko defal kon sëriñ Sey jërë ngeen jëfati yàlla na leen yàlla fay waaye yàlla na leen barkat alquran topp di dalal seen xel nag ci ne fu ngeen teg seen bët foofa rek bu leen taxaw bu leen geesu mel leen na fas bu mu takkal ay la nag daal nga xam ne moom fii nii kanam képp lay xool amul soxla li ci ndey amul soxla li ci càmmoñ yéen def leen noonu te dem rek ku tedd ki nga xam ne moom lañ moo tax ñu nekk ci nag
moom moo ñuy gàttandul boppam ba lii ngeen yéene lépp doon leen ci fekk daan dem ba yii buy ñëw seen fas yi bopp lañ koy teg wala fasu daara ji sax njaboot ku ñëw jël sa ko ànd ak yéen gunge leen te la ca nekk su ñëwee waxuma la daara ji waaye waa kon ñëpp sax doon ci mën a ndox loolu alxuraan attan lu ëpp loolu daara ji itam fu daara àgg ci Sénégal incha allah dana fa àgg su fekkee dund naa ngeen dund ndax yéen loolu dong ngeen dox may loolu dong laay dox loolu li lañuy liggéeyal waaw yàlla nag gannaaw ñay bay ca tool seytaan lay jàppale ba ñuy am nañ bëgg sàkk ma ñun ñuy bay ci ab toolam nag waaw la sëñ bas si waxoon rek yàlla bu ma nee seetaan toolam muy boy moo xam waaye du ko seetaan waaw kon nag yàlla na leen yàlla dafa jot yéen ak mboolem ñi nga xam ne ànd ngeen ñoom liggéey bii ci ay dong yu jaarañ ci daara ji waaye wala ci ay soppe mbaa ci ay wëlëre mbaa ci julliti yàlla yoo xamante ne dañoo dégg rek lu baax te bëgg aw yi def ci alal yàlla gis na lépp wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun loolu nee na def leen lu baax waaye lépp lu ngeen def yàlla ngi ciy teg batam rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi ciy teg batam julliti yàlla yi ñu ngi koy gis kon jëf jooju du neen noonu nag lan ci war mooy sant ak seede waaye seede sa yàlla sax mu ëpp solo te ba ngeen koy xalaat di ko def rek boobu la ko yàlla seede woon moom nga xam ne bu ngeen andi woon liit fay gi moom yàlla dana leen ko jox ndax yéene ji innamal a'maalu binniyaati kon yàlla nanu leen yàlla fayal sama xol sedd na sëñ amal xolam sedd na sëñ Afiya xolam sedd na sëñ Seelu xolam sedd na ndong daara yëpp suñu xol sedd na gis ngeen leen nii kon nag yéen dong yéen itam ñaan gu mujj gi yéen a ko yor bis bu ne ngeen wàcc fii kaamil yi ngeen di wàcc ñaanal li ñoom ñi ci jiitu ñu am liñ bëgg ba jekku li ñuy def yéen itam ngeen am li ngeen wut ba dem fekk leen ci bit ànd ñoom liggéey boobu ñeen ñii ñëwaat toppaat leen rek jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala HK TV, la télévision islamique sunnite.